mbokki Jolof ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen chaîne sunu vision l'œil du Jolof di jaajëfal ki nga xam ne moo nekk ci région bi di Cheikh Sy bi di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def di leen wax rek ngeen continuer di abonné ci seen chaîne bi nga xam ni lépp loo xam ni soxla ngeen ko ci actualité ci Jolof ak li ko wër daan leen ko dégtal incha allah waaye waxtaan bi li ko wundu mbokk yi mooy sant suñu borom bu baax a baax. di jaajëfal tous les supporters de l'ASC Daara Jolof ak li ko wër cant nañ leen gërëm leen bu baax a baax gannaaw toogaay bu yàgg bi nga xam ni ak déglu bi nga xam ni mbokk yi doon nañ ko déglu par rapport ak réserve bi nga xam ni tegoon nañ ko seen ASC bi nga xam ni mooy l'équipe fanion de la commune yàlla def ci mbaaxam ci kàttanam ASC Daara am ndam ci jamono muy ñaareel daan bi nga xam ni daan na ko ci terrain bi daan ko ci këyit kon nag cant ak ngërëm war na képp koo xam ni jolof-jolof nga ci loolu nag ñu leen di jaajëfal bu baax a baax képp koo xam ni jolof-jolof nga képp kuy supporter foo mën a nekk d'ici et d'ailleurs ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ni yéen a ngi koy def ci ASC Daara waaye ci bëgg bi jàpp bi topp ASC Daara saa su ne di leen jaajëfal ci ndaje bu am solo bi nga xam ni amoon nañ ko ci Stade Bassirou Sidi Ndiaye ndaje bu rëy boo xam ni kenn dootu ko fàtte ci histoire football ci Sénégal rawatina ci Jolof ak li ko jaa ngeen jëf te bu leen wàcc di jaajëfal bu baax a baax li nga xam ni moom mooy le président Abdoulaye Ngom mi nga xam ni macha allah cant ak ngërëm ñeel na ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ni mi ngi koy def ci ASC Daara bëgg ko lool mu jaral ko lu nekk. kon président ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di leen ndokkeel ci victoire bu am solo bi waaye di leen ndokkeel ci montée bi nga xam ne lu nekk daj ko ci jaajëfal nañ la bu baax a baax en tant que personne morale yaatu loolu ubbeeku sant nañ la gërëm la di sant bu baax a baax le secrétaire général ki nga xam ne moom mooy Boubacar Ba liggéey bi am na solo ci dal bi ci teey bi ci ñeme bi waaye macha allah ci xarañteef bi Boubacar Ba sant nañ la bu baax a baax a baax di jaajëfal ñi nga xam ni ñoom ñoo yore la communication ñoom Sida Diba ñoom jërëjëf Bara Kandji jërëjëf ñoom Pato président Dental jërë ngeen jëf jërëjëf autorité yi nga xam ni ñu ngi ci Jolof ak li ko wër ñu nekk ci lëndëm bi ci ginnaaw di liggéey bu am solo amuñu seen fay yàlla xam na ko jërë ngeen jëf di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ni macha allah moom mooy commission féminine amu leen morom ay jàmbaar ngeen jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñooy xale yore organisation macha allah ndooy maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Ousseynou Assane yóbbu nañu ñu yore organisation yëpp macha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax bu loon yéen rek mu ñaaw macha allah kon jaa ngeen jëf te bu leen wàcce bu fàttewuñu kenn en tout cas Jolof ak li ko wër Bandiaye ci xarañ seet bi ci liggéey bi nga xam ni boobu ba léegi yéen a ngi koy def macha allah ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax waaye di jaajëfal ñi nga xam ni ñoom ñooy yore équipe bi boobu ba léegi di ko doxal le coach Cissé jërëjëf coach jërëjëf Cissé jërëjëf Cissé jërëjëf Thierno jërëjëf Mor jërëjëf Lamine Mbaye jërëjëf Pape Croix-Rouge waaye jërëjëf coach Jules yéen ñi nga xam ni saa su ne yéen a ngi ànd ak équipe bi di ci def seen xam-xam di ci def seen doole. di ci def seen mën-mën ba yàlla tey ënd nu li nga xam ne moom mooy ndam li jaa ngeen jëf te bu leen wàcceeku waaye ñi ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde yi xale yi nga xam ne boobu ba léegi ñi ngi nekkoon ci terrain bi di mouiller le maillot xale yi nga xam ni ay gaynde dëgg lañu xale yi nga xam ne tey ndam lu rëy lii nga xam ni ASC Daara am nañ ko macha allah ñoom ñoo ko waral xale yi nga xam ne dugg nañu ci histoire teg nañu seen empreinte ci histoire footballu Jolof te dootul dañ ba mu seeni sët seeni doom seeni jarbaat seeni waajur jox ngeen leen way bu dul dañ mukk ndax sa jëfi tey mooy sa jëw ëllëg am ngeen jëw bu mucc ay yéen yi nga xam ni yéen ay gaynde yi nekkoon ci terrain bi kon nag capitaine ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax bien ça ak équipe bi nga ànd lépp macha allah di leen féliciter di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal bu amul fu mu tàmbale mais amul fu mu yem war ngeen góor waaye bu leen wàcc ko di jaajëfal képp koo xam ni comité directeur bi képp koo xam ni conseil nga ci ASC Daara
képp koo xam ni yaa ngi nekk ci Jolof ak li ko wër ñu nekk ci diaspora bi ñu nekk un peu partout ñi nga xam ni ñoo doon dugal seen xaalis di cotiser 2000 francs 1000 francs 5000 di ko def ci équipe bi di jàppale équipe bi di ko pousser pour mu jëm ca kanam ba tey yàlla indi ko fi mu ko indi yéen ñëpp jaa ngeen jëf. kon Jolof yëpp sans exception ku ci nekk tey bu doon suñu sago danañ ñëw ba sa biir kër làmboog yow loxo sant la gërëm la ci victoire bu rëy bii nga xam ni ASC Daara am nañ ko Jolof yëpp am kon nag ñu ngi félicité Jolof yëpp ñi nekk ci Daara village environnant yi département bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal di leen félicité di leen remercier ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def ngeen ko ni ngeen jàppee ASC Daara ni ngeen di poussé ASC Daara ni ngeen nekkee ci ginnaaw ASC Daara jërë ngeen jëf sant nañ leen gërëm leen waaye mbokk yi liggéey bi des na de ndax fi mu toll nii ASC Daara dafa war a génn le 9 incha allah mu nekk tournoi boo xam ne mooy tournoi champion kan mooy champion national 2 ASC Daara ci national 2 bi mu nekkoon ñeenti poule la ñeenti poule yi bu ci nekk am nga ku génn ñeenti ñooñu génn nag daañu daje ci ab tournoi boo xam ne demi final final lay doon muy demi final boo xam ne ASC Daara war na ko amal le 9 final bi le 12 incha allah kon nag ñu yoo Jolof nañu nekk woon benn say nañu nekk woon benn tànk nañu nekk woon benn nañu jëlaat li nga xam ni moom mooy sunu destin en main nanu yokk cere dolli ñeex bu baax a baax a baax a baax àndaat nekk benn say nekkaat ci ginnaaw ASC bi dem jëli ndab li indi ko dañu ànd jëli ko c'est très possible def nañ ko mën nañ ko defaat Jolof yëpp bu ñu àndee nekk benn xajuñu si dara kon nag ñi ngi woo supporters di woo ñi nga xam ne ñooy sympathisants yi ñi nga xam ne ñoo bëgg ASC Daara ñi nga xam ne ñoo bëgg Jolof ñu taxawaat jàppaat ci équipe bi laxasaay waat xam ni tournoi bii dañ ko war a jël incha allah rabi andi coupe bi Daara c'est très possible kon na gars yi laxasaay ñu war ci jàpp nañ ci jàpp supporters yi nañu préparé waat nañu regroupé waat nañu defaat fulla defaat fayda nekkaat benn say ànd incha allah jëli ndam li indi ko fii ci Daara nekk champion national 2 c'est très possible gars yi mën nañ ko def kon nag ñu pare le 9 incha allah rabi ASC Daara war na jongante le 12 ñi final te c'est très possible ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax di leen wax Jolof ca kanam ASC Daara ca kanam te incha allah rabi c'est très possible te incha allah daanu am ndam jaa ngeen jëf.